mbokk yi kon ñu fas yéene waxtaane tey ñaari baat yoo xam ne bu ñu ko bokkee jàngat danañu amal njariñ bu baax. baat bu njëkk bi mooy xew-xew bii nga xam ne moo am ci jamono te ay nit ñoo xam ne dëkkuñ ci réew mi ci jaar ngir fas yéene yàq jikkoy ndaw ñi yàq jikkoy jigéen ñi. am réew nag boo demee tànn fa ñaar ñi nga xam ne ñu ëpp solo nga fexe ba yàq seeni jikko mooy yàq nga réew ma te réew mu nekk ndaw ña ak jigéen ñi ñoo ëpp solo ndax ndaw ñi ñooy avenir yu ëllëgu réew mi waaye jigéen ñi it ñooy yar ndax góor ñu toogul waxtu wu nekk ñu ngi ci bërëb bi liggéeyukaay yi jigéen ñi ñooy des ak ndaw ñi ci biir kër gi war leen a yar boo fexee nag ba yàq ndaw ñi yàq jigéen ñi mooy yow yàq nga réew mi. su ko defee kon ñaari baat yi ñu war a waxtaane mooy série yu bari yi nga xam ne moo am ci télévision yi semaine bépp nag bi ci des it mooy feet gi ñu nekk nga xam ne tey jii la 25 décembre te chrétiens yi di ko feetu ne dañ ciy màggal juddug Seydina Isa te jullit ñi di leen màggal la te ñàkk xam la ñuy màggal tax jullit ñi ñoom wàlliyaanta dem fekk leen te ne dañ leen di màggal la te xamuñ ñoom li ñuy màggal. su ko defee kon ñaari tomb yooyu lañ bëgg a jàngal bi ci njëkk mooy série yi am ci télévision yi ñi ci am ay responsabilité bari nañ lool. nit yi diine yi nga xam ne dañuy wax ci diine am nañ ci ay responsabilité kilifa diine yi amee ay mbooloo am nañ ci ay responsabilité waaye it borom télé yi nga xam ne ci ñoom la ñuy jaarale série yi ngir yàq réew mi ñoom it am nañ ci responsabilité ndax ñiy defar série yi di leen ko jox ñu di ko teg dañu leen di fay xaalis ni nga xamee ne noonu la ñuy fayee ñi artistes yi nga xam ne ñooy jouer théâtre yi kon ñoo ñëpp am nañ ci responsabilité. mbokk yi bitim réew jigéen ju taxaw ci kanam ak góor di leen jiitu julli xaraamaluñ ko ndax boo demee fii ca France am nañ jumaa joo xam ne jigéen ay imam ja moo koy jiite julli ajjuma day ñëw yéeg ca kaw minbar ba xutba bu noppee wàcc taxaw ca mihrab ba jiite aw góor ñu julli ci ginnaawam am na ci tubaab yi am na ci tubaab yi imaam joo xam ne imaamu góor jigéen la moom day taxaw ci kaw minbar di indi aaya alxuraan di daganal ak ngóor jigéen ba wal iyaasu billaahi dañuy leeral rek moo tax ñu di ko wax waaye du ay teggin sax xam nañu ndax wax nañ ne sax ñoom ci seen bopp yonente yàlla Muhammad ak saxaabaam sax bu ñu del siwaatoon jamono ñoom jëf ju ñaaw jooju ñu nekk ñoom danañ ko dëggal foofu la jamono toll kon ay góor jigéen a ngi tabax seen jumaa am seen imaamu góor jigéen muy ñëw di taxaw ci kaw minbar ba di xutba di leen daganalal lañ nekk bu noppee wàcc taxaw ci kaw ca mihrab ba jiite mbooloo ba ñuy julli jamono jii ñu toll ñu ngi fi ak benn document boo xam ne wax nañ ne fii ci Sénégal incha allah occidentaux yi fas yéene nañ fii ak 2024 danañ fexe bañ légaliser ci assemblée nationale ak ngóor jigéen ñi am droit di sëy ci seen biir te kenn du leen empêché ci projet yooyu lañu nekk fii may wax ak yow teg nañ ko te fas yéene nañ incha allah balaa 2024 danañ ko sottal fii ci réew ñun sunuy aada ak aaday tubaab yi bokkuñu sunuy cosaan ak sunu ngëm-ngëm bokkut ak seen ngëm-ngëm waaye lu bon loolu ñuy def muy ay jikko yu ñaaw mënuñoo xëy rek jox ñu ko ñu jëfandikoo ko waaye dañuy fexe ba mu woyof ci sunu xel xam nga fu ñu koy jaare ci théâtre yi ma wax léegi mbooleem jigéen ñi sëy ci seen biir góor ñi sëy ci seen biir ak franc-maçonnerie bi ak mbooleem jikko yu ñaaw yi dañuy fexe ba jaarale ko ci biir théâtre yi ñu nettali ci rek benn anecdote barki dem moo njaay am na fii benn artiste comédien bu toog ci télévision wax ko te bi mu koy wax dane li may wax nii ñi ma ko doon def loo ay sénégalais lañ ñu ngi ci réew mi ñu ngi may dégg dañu maa woo ma ñëw ñu ne ma valise xaalis a ngi nii mën nañ la koo fay benn rôle donc lañ bëgg nga jouer ñu ko ci théâtre bi mu ne la rôle bi lan la ñu ne ko sa soxna julli day jot mu jàpp nga jàpp moom mu njëkk laa ñëw lal si jaareem taxaw di julli bu taxawee di julli yow nga génn ci toilette bi jàpp ba noppi ñëw lal sa si jaare ci ginnaawam kàbbar ci ginnaawam mu jiite la nga julli bu ngeen jullee ba noppi moom mu waar
valise su xaalis a ngi nii ñu fay la ko luñ bëgg a jàngal Sénégalais yi mooy woyofal ci seeni xel ne ab imam warut a doon góor rek jigéen nit war naa taxaw ci kanam góor ñi di leen jiite parce que ñoo koy def bitti réew léegi ña koy def bitti réew nag nga xam ne ay franc-maçon lañ fas yéenee dugg ci réew mi ngir yàq jikkoy ndaw ñi ñu ne léegi nañ ko jaarale ci théâtre bi ndax gis nañ ne artiste comédien yi nit ñi bàyyi nañ leen xel lépp luñ joué rek dara saf nit ñi danañ ko bàyyi xel su ko defee nag yu bon yi nga xam ne moom lañ bëgg a dugal ci réew mi nañ ko jaarale ci théâtre bi ñu di ko joué ndaw ñi di ko seetaan jigéen ñi di ko seetaan su ko defee góor ak góor guy sëy dana woyof ci seeni xel jigéen ak jigéen guy sëy dana woyof ci seeni xel jigéen bi taxaw ci kanami góor di leen jiite julli dana woyof ci seeni xel jigéen joo xam ne amul borom kër ba noppi di mooy ak yàlla góor gu ko sopp dana woyof ci seeni xel su ko defee loolu ñu ne nañ ko jaarale ci théâtre bi waa jooju nga xam ne moom lañ fay xaalis bi ne ko dañ laa bëgg a fay ngir nga jouer ñu pièce bi mu ne leen du ma ko def ndax ñun suñu culture ak suñuy cosaan xamuñ jigéen taxaw di jiite ak góor ba may taxaw sama soxna di ma jiite bu ma ko defee image bi dana fi des ba addunay tukki mu des fi bu samay njaboot ñëwee gis na man mii kat maa taxoon ci sama ginnaaw soxna doon jiite tax alal jaral alal doo nga ma ko jaral bi ci des moom it ki ko def moo toog ci télé nettali ko artiste comédien nee na woo nañ ma ñëw ñu fay ma xaalis bu bari tudd na sax limba nee nañ fay nañ ma fanweeri million ak juróom dugal ma ci benn salle boo xam ne ay jigéen lañ ma booleel nee na ba ma duggee dama fekk ñoom ñëpp dañoo raflewu kenn ku ci morso wër amul ñu ne ma demal nga ànd ak ñoom ñu filmé leen fanweeri million ak juróom a ngi nii ñu fay la ko te ay sénégalais ko doon def loo sénégalais ko def loo am na ñeneen ñu ne ci seen ginnaaw ñoo xam ne ci ñoom la ñuy jaare ngir yàq jikkoy ndaw mbokk yi kon nañu xam ne théâtre yii ci télé yi fees fi del fi mu ne tey jii télé boo dem semaine bi am na ci benn wala ñaari waxtu yoo xam ne bu ñëwee am na série bu muy teg te benn série bu ciy jàngale jikko yu baax amu ci jëf yu ñaaw rek la ñuy jàngale naka la nit di def bu amee borom kër ba noppi man di wut ganeen góor di seq moom ak mooy yàlla jàngale nañ la nit di def ba bu amee soxna ci biir këram it man di génn di taxawaalu di seq ak yeneen jigéen ñoo xam ne du ñooy soxna la ñuy jàngale ana ndaw ñi bu ñu bëggee mooy yàlla ana nan la ñuy def ba mooy yàlla théâtre yi yépp loolu lañ ciy jàngale mu am ci beneen sew-sew bu ci am boo xam ne ñu bari ci nit ñi seetluwul ko muy personnage yi nga xam ne ñoo joué théâtre yi tur yi ñu leen di jox da ngay fekk benn nit bu tudd aw tur bi ko ndeyam ak baayam tudde woon nga soppi tur yi tudde ko seexu naa fekk kële nga soppi aw turam tudde ko seexu Omar fekk kële nga soppi aw turam tudde ko Alhaji Malick dem tudde kee Baay Faal jël fee jigéen tudde ko Maam Jaara ba noppi ñoom ñooñu nag ñu tudde tur yu baax yooyu ñuy ay tur yu kilifa ci réew mi dañuy seet rôle yi gën a ñaaw ci théâtre bi ñu jox leen ko ñu joué ko ñoom borom tur yu baax yooyu ñooñu nga xam ne dañoo sopp seen tur tudde leen tur yu magi réew mi nga xam ne lii fi nekk ci jeexit ci l'islam ñoo ko fi liggéey ñu jël seeni tur dugal ko ci biir sketch théâtral yi personnage yi nga xam ne ñoom lañ koy jox rôle yi leen jox dañuy seet rôle yi gën a ñaaw ci théâtre bi ñu jox leen ko ñoom ñu joué ko te bu njëkk ñun lii suñ cosaan mooy boo amee sa sëriñ tudde ko sa doom xale bi léegi waxtu wu nekk muy dugg ci ay lëxoon da ngay soppi tur wa ndax li ngay bañ mooy da nga koy bañ a saaga wala nga wax ko wax ju ñaaw jaar ci tur wi ñu ko tuddee ndax tur wee rëy ci yow nga soppi turam di ko wooyee naneen ba mu doon mag ñu doy la ko tur ba nga xam ne moom lañu ko tuddee woon ndax da ngay bañ a jaar ci turu sa kilifa ba noppi di wax kàddu bu safaan ci salaam yi kon ñun sëriñ su màgg soosu nga xam ne li fiy lislaam ñoo ko fi jëmbat dañoo bëgg a woyofal seen tur yooyu dañu ko bëgg a woyofal ci suñu xel nga xam ne dañu lay wan ne la am seexu naa kat mën naa tudd seexu naa ba noppi man ñaawteef yu mel ni war na fee ne la diw kat kii kat mën naa tudd Alhaaji Malick ba noppi di def ñaawteef yu mel ni ne la kii mën naa tudd Cheikh Omar ba noppi di def ñaawteef yu mel ni jël jigéen di ko def loo rôle bu ñaaw ci biir théâtre bi tuddi ko Maam Jaara dañ ñoo bëgg a wan ne ñu nit mën naa tudd Maam Jaara ba noppi man lii di def lii te loolu nag sew-sew la boo xam ne
wax dëgg yàlla kilifa yi diine yi war nañ cee bàyyi xel ndax suñu mag ñi nga xam ne dañoo ñëw jaay seen bakkan jaay seen adduna jaay seen bànneex jaay lépp ba lii jeexit ci lislaam ci réew mi ñoo ko fi def lii lépp seen jeexit lépp seen meññal kilifa yu mag yooyu liggéey yu rëy yu bu nit ñi dee foofu wala ñuy jouer seen i théâtre wala ñuy def jëf yu ñaaw nañu jël suñu turi kilifa yooyu bàyyil ñu ko fi kuy jouer théâtre tur wala sa ndey ak sa bàyyi tudde woon bàyyi ko sa bopp tuddal li nga tudd wala boog nga wut beneen tur wala sopp te nga bàyyi turu suñu kilifa yi waaye série bi nga xam ne tey jii moo gën a siiw ci mboolem série ñu di ko wax infidèle xale bu jigéen bi ñu ci tudde Maam Jaara nga xam ne sax dañu ko muuruloo mi ngi muuru fi ne foo ko fekk nee na ab élève la mi ngi jàng mi ngi ci école bi di dem ak a ñëw carnet bu mag bi nga seen mu di ko bokk carnet bi liñ ko couverture drapeau LGBT la maanaam drapeau góor jigéen ñi moom la ñuy jël couverture ko carnet bi foo ko fekk ci théâtre bi moom carnet boobu lay ñàpp ñu ne moom mooy Maam Jaara ñuy jaare ci moom ngir woyofalal nit ñi ak ngóor jigéen ba jël seen drapeau yi def ko ci ab carnet jox ko moom mu di ko ŋàbb nga xam ne foo ko seen moom Maam Jaara mi ngi ŋàbb carnet bi te tey jii drapeau góor jigéen ñoo ci tey coupe du monde bii nga xam ne mi ngi ñëw 2021 ca Qatar wax nañ ne génn nañ benn décret mondial boo xam ne nee nañ bépp joueur boo xam ne capitaine nga ci biir terrain bi par force maanaam brassard bi ngay takk ci sa loxo drapeau góor jigéen ñi lay doon. léegi dañoo bëgg seeni màndarga ñoom ñi di ko def ci adduna bi foo gestu di ko gis su ko defee xoqatal gi ñu leen xoqatal bundaxatal gi ñu leen bundaxatal ak ñaawlu gi ñuy ñaawlu ak góor jigéen ñaari góor ñuy sëy woyof ci xeli nit ñi ba ñu dem ba yegg ci jamono joo xam ne góor jigéen ñi dañuy mën a génn publiquement ñëpp gis leen ñuy ànd ci seen biir te kenn dutu ko woyofal kenn dutu ko diisal ci sa kanam loolu lañ bëgg moo tax tey jii ñu jël am Maam Jaara jox ko carnet boo xam ne drapeau góor jigéen ñi moo ci nekk mu di ko bokk foo ko séenee ci théâtre bi ma nga mu ngàbb ba noppi ñu ne Maam Jaara di jaare ci moom te tuddul Maam Jaara Ami Fay la tudd fi mu ne Ami Fay la tudd ñu soppi turam waaw bu demee bay jouer théâtre ñu di ko def loolu ñaaw loolu ci biir théâtre bi te war ñu bàyyi ko turu boppam wax lu tax ñu dem abbi turu Maam Jaara jox ko lu tax li tur yi bare ci réew mi nga dem abbi turu Maam Jaara seet loolu bu ñaaw nga di ko jouer ci biir théâtre bi lu tax nga seet ki gën a ñàng ci théâtre bi gën caa def lu mën a def lu ñaaw nga tuddi ko Seexuna bëgg nga ndaw ñi turu Seexuna woyof ci seen kan buñ ko tuddee du turee ci ñoom waaw loola nag lu tee kilifa diine yi wax ci te nit ñi nga xam ne ñooy faral di wër kilifa diine yi ndax magum juróom-ñetti fukki at moo xam ne seetaanut ab télé dégluwut ab rajo lii xew ci jamono lu ci baree bari xamu ko yëgu ko ñii sës ci ñoom di leen entouré ñoom ñoo leen war di dimbale doon seeni bët ak seeni tànk di leen xoolal li ci bitti li ci ñaaw lépp ñuy ñëw di leen koy yeggi su ko defee ñoom ñuy yëkkati seen kàddu di ko dindi mbokk yi kuy suyee théâtre nag mën na ferom sur kilifa yu baax bañ a àbb seeni tur nag dëgg-dëgg boo àbbee seeni tur sax doo seet lu baax nga def loo leen ko ci biir théâtre waaye da ngay seet la gën a ñaaw nga sant leen ko ñu di ko def défi yi nga xam ne mi ngi ñëw jëm si ci réew mi te li ñu fas yéene te franc-maçon yi fas yéene ko fee dugal te li ñu fas yéene mooy nit ñi ak njullit di doon lu ñuy tudd ci seeni làmmiñ mu jeex takk waaye duñ ko jëf ci seeni xol duñ ko jëf ci seeni cër duñ ko it màndarga woo ci seeni melo nga xam ne njullit bu ci nekk ak njullit tur rek nga ci am waaye doo wax ak njullit fenc doo jëf ak njullit fenc loolu mooy seen pas-pas ci ñoom ndax ñoom dañoo gis ne adduna ñoom ci seen xalaatu bopp seen idéologie ñoom franc-maçon yi dañoo jàpp ne adduna ngir mu jag dañ ciy génne loxal yàlla nañu génne loxal yàlla loolu mooy seen idéologie dañu ne balaa addunaa jag dañuy génne loxal yàlla ci adduna yàlla duutu fi am sañ-sañu digle duutu fi am sañ-sañu tere nañu jël bakkan yi def leen ñuy ay ilimaan na bakkan yi di digle ñuy def na bakkan yi tere ñuy bàyyi lu sa nit ku nekk daal li sa bakkan bëgg defal lim bañ bàyyi loolu mooy idéologie franc-maçonnerie te taxaw nañ ci tem mënuñu yow imposé yi seen jikko yu ñaaw yooyu waaye danañu fexe ba théâtre yi waroon wax mbokk yi série yi ci télé yi ci la ñuy jaar jàllale ci seeni message parce que xam nañ ne ñaar ñi ëpp importance ci réew mi ñooy seetaan série yi ndax góor ñu bari amuñ jotam da ngay liggéey boo ñëwee da ngay sol
góor ñu bari amul jotam waaye jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi ak ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ci ñu yar leen ñu ne ci biir kër yi xam nañ ne ñooy ñi ëpp importance bu ñu leen yàq rek réew mi yàqu te ñoom ñoo ak ëpp jotu toog ci télé ñu ne nag li ñu bëgg ngir mu woyof ci xeli nit ñi nañ ko jaarale ci théâtre yi moo tax artistes comédiens yi alal yu bari lañ leen fay léegi réew mi ñëpp ay comédiens lañ ndaw ñëpp daw nañ jëm ci comédie parce que xam nañ ne xaalis a ngi ci da ngay toog fii doo am loo añee doo am loo reere di luyee bu weer jotee doo am loo fay luyaas nga dugg ci comédie léegi di wari oto di tabaxi kër yi dizaine de millions moo tax léegi ndaw yi réew mi ñëpp daw nañ ci jëm ci comédie buñ la xoolee ne gis nga doon ko am talent ñu gis ne ndaw ñaa ngi lay seetaan ñu ngi lay bàyyi xel buñ dugaloon sa vidéo fii léegi ci internet bi bala moo am 24 heures nga am 1 million de vues 2 millions de vues ñu ne kii kan mën naa jàppale nañ ko wutal kër nañ ko wutal oto su ko defee daal lay privilégié nga nekk ci réseaux sociaux yi di facc xeli nit ñi ñuy jël seen rôle yu ñaaw di la jox nga di ko jëf nit ñi di gis ndaw ñi di la seetaan lu ñaaw loolee nga xam ne démb ak barki démb réew mi xamuñ ko woon kenn mosu koo ñemee tudd ci sa làmmiñ kenn mosu koo ñemee def ñu di la ko def loolu moo tax lu ngeen gis ci réseaux sociaux yi tey jii comme artiste comédien yi ku la ci gën a ñaaw làmmiñ nga ne kii ku la ci gën a vulgaire nga ne kii ku ci gën a mën a def jëf ci ñaaw nga ne kii jigéen dafa amoon worma jigéen dafa amoon kersa démb ci Sénégal tey jigéen ñi dàq summiku jigéen ñi dàq rafetlu ñu di la caméra di dugal ko ci réseaux sociaux yi adduna bépp di ko seetaan ngir alal te ñi koy def ñi ne ci seen ginnaaw dina ko def loo ñoom dañoo am mission ci biir réew mi dañoo taxaw ci réew mi yàqu ndaw ñi yàqu jigéen ñi yàqu nañ ko jaarale ci théâtre yi mbokk yi am na benn Mame Diarra boo xam ne tey jii ñu ngi ko génne ci seen Petit Gallé seen Petit Gallé benn émission la bu daa xew ay xale yu jigéen la ñu jël ak xale yu góor di leen jàngal way ak fecc mbooloo lañ ñuy def concours ñuy seppi ca mennu Mame Diarra ku tudd Mame Diarra lañ ca seppi ne ko yow yaa ëpp talent ci mboolem góor yu jigéen yi nga àndal ak góor yu góor yi Mame Diarra lañ ci seppi waaw ñettee des lu tax jëluñ leen ñu xool ci mennu Mame Diarra ak bañ koy def lu tax ñu dem wuti ko tudd Mame Diarra dugal ko ca biir ngir turu Mame Diarra dafa rëy ci ñun Mame Diarra royuwaay la nañ fexe ba turu Mame Diarra woyof ci xelu Sénégal yi tey jii ma nga ñëw France loosi ko di ko boole xale yu tubaab muy def musique tey jii col gi gën a ñaaw ci àdduna Mame Diarra moom moo koy sol ànd xale yu tubaab jëf ju gën a ñaaw tey jii ñoo ko koy def loo te Mame Diarra groupe bi bépp Mame Diarra lañ ci seet ne ko yaa ci ëpp talent lañ lay biti réew ngir lan woyofalal ñu turu suñu kilifa diine yi ci suñu xel ak suñu xol loolu nag wax naa sànq ne kilifa diine yi am nañ ci responsabilité bu rëy ndax buñ ci waxee mu dañ ku joué di théâtre na fi bàyyi turi mag ñu baax ni fekk ku tudd buuba nga jël turam nëbbu ko ne ko seexu naa daal la tudde ba nga ko tuddee seexu naa joxoo ko rôle bu baax waaye dangaa seet rôle bi gën a ñaaw ci théâtre bi nga jox ko seexu naa ne ko joué ko jël kee nëbbu turam ne ko Seexu Omar daal la tudde seet rôle bi gën a ñaaw nga jox ko ne ko joué ko parce que seexu naa ak Seexu Omar ay kilifa lañ ci réew mi te bëgg nga xàq ji leen nit ñi jox ak worma ji dañ ci seen xel mbokk yi lu mat a seetlu moo tax bu ñu bàyyee suñ ndaw yi télé yi yaral ñu leen jamono ngi ñëw joo xam ne adduna ji Sénégal bu yàqu rekk fi am mbokk yi kenn wërta bàyyi sa njaboot télé di la ko yaral xale yi nañ leen jàngal bu ñu leen jàngalee yar leen défi bii di ñëw war a dugg ci réew mi danañ mën a def face ak moom jàkkaarloo moom te boobaa danañ ci mucc bu ñu leen jàngalul yaruñu leen nag yàqu-yàqu bu magee am ndax français yi ñoom gañe leen ndax li leen tax a gañe wax naa ko sànq tey jii coupe du monde bii nga xam ne 2021 lay war am te Qatar lay amee kat Qatar réewu jullit tey fa lay amee te tey jii franc-maçon yi nee nañ bépp joueur boo xam ne ci da ngay dugg ci terrain bi par force da ngay takk brassard boo xam ne drapeau góor jigéen ñi lañ ci def parce que bodd gi ñu leen di bodd ci kaw suuf lañ